بسم الله الرحمن الرحيم بوكي ني نيواتا يين سي سون فوكيلو جوتاي اك بن سي جوتاي تفسير القران الكريم ني اندك يين سي بير كور جي تاي ني ورا فيري سار وي تودو القدر سوره القدر تاموي سار وي تامبلي ان انزلناه في ليله القدر سار وي yàlla da ko tàmbalee ci xabaar ne mi ngi wàccee alquranul karim ci guddik laylatul qadri mu tàmbalee inna anzalnahu ñun day wàccee nañ ko moom alquranul karim tuddul fii alquran ndax lu ñëpp xam la moo tax rëaayam ak màggaayam ak siiwaayam moo tax ba dafa tàmbale rek daal di junj inna anzalnahu ñoo ko wàccee tudd tur wi ndax riyaay bi ak màggaay bi ak dem siiw gum siiw ak ñëpp xam ne moom téere boobu lay wax inna anzalnahu wàccee nañ ko fii laylatul qadri ci guddik laylatul qadri laylatul qadri borom xam-xam yi neeñu li muy tekk mooy guddik gi nga xam ne dafa bari ay daraja alqadre mooy ay daraja dafa bari ay may dafa bari ay may yu ko yàlla may te may yooyu yàlla sax dina ko tudd ci saar wii dina ko tudd ci saar wii kon alquran yàlla mi ngi ko wàccee ci guddik laylatul qadri wàccee kooku nag borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax ndax alquran xam ngeen ne wàcc na wut benn yoon ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam wàcc na diirub ñaar fukki at ak ñett loolu moo tax borom xam-xam yi ne alquran kon yàlla mi ngi ko wàccee ci guddik laylatul qadri jëlee ko ci lawxul mahfuud dal koy andi ci asamaan si nga xam ne moo ñu tiim foofa nag la ko jibril doon jëlee di ko andi ci yonte bi salallahu alai sallam lépp lu xew mbaa lu mu war a wax mbaa lu ñu war a atte mu andil ko aw saar mbaa ay aaya diirum ñaar fukk ak ñett ba ni fi yonte bi salallahu alai sallam jóge kon wàccee gi yàlla jëlee alquran jëlee gi yàlla jëlee alquran ci lawxul mahfuud andi ko ci asamaan si ñu tiim loola moo nekkoon ci guddi laylatul qadri am na lu bari ci borom xam-xam yi loo xam lool ñoo xam ne loolu la ñu wax waaye yàlla moom firndeel na ay yoon ci alquran ne alquran ji mi ngi ko wàccee ci guddik laylatul qadri wax na ci beneen birëm ne inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin xakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbik innahu huwa assamiu alim kon loolu ba day firnde la ci ne alquran ji yàlla mi ngi ko wàccee ci guddik laylatul qadri bi mu ne inna anzalnahu fi laylatil qadri mu indi ab laaj wa ma adraka ma laylatul qadri ndax xam ngeen lan mooy laylatul qadri xam ngeen lan laa jubla ci laylatul qadri boobu mu ne laylatul qadri guddi laylatul qadr xayrum min alfi chahrin mooy guddi gi nga xam ne moo gën junni weer kon wax na foofu benn may ci may laylatul qadri laylatul qadri googu nga xam ne ci moom la yàlla wàccee alquranul karim lii lépp nag di wane màggaayu alquranul karim ak riyaayam ba yàlla bi mu koy wàccee dafa tànn guddi gi gën ci guddi yi guddi gi gën a màgg ci guddi yi mu wàccee ci téeram bu sell boobu di alquranul karim laylatul qadri xayru min alfi chahrin moo gën junni weer guddi la koo xam ne bu ñëwee tanazalul malaikatu malaaika yi dañuy wàcc warruhu fiha jibril day wàcc ci biir guddi googu jibril moom mooy kilifa ak malaaika yi yàlla tudd na malaaika yi ba ne tudd ko moom dong ngir darajaam ju rëy ak wàccuwaay mu am ci borom subhanahu wa taala kon tanazalul malaikatu malaaika dañuy wàcc warruhu ak jibril fiha ci biir guddi googu ñoom ñëpp nag dañuy wàcc bi isni rabbihim ci seen ndigalul boroom ci seen ndigalul borom lañuy wàcc yàlla moo ne digal ñu wàcc wàcc googu malaaika yi wàcc ci adduna si ci guddi laylatul qadri ngir yërmande andi yërmande ak màggaay guddi gi moom moo tax ñuy wàcc andi ay yërmande ci kaw suuf si ci bépp jaam boo xam ne yàgg dundal guddi gi di jaam sa borom te di ko dundal kon malaaika dañuy wàcc ci seen ndigalul boroom min kulli amrin anni mépp mbir di xabaar wala boog di xam mbir yàlla na dogal ci at moomu ci wàllu wërsëg yeeg ci wàllu digg yeeg ci wàllu mboolem li nga xam ne yàlla war na koo dogal
tekkuwul nag ne ci guddi googu ci la yàlla dogal li muy dogal, waaye ci guddi googu ci la ko yàlla feeñal feeñalal malaaka yi, ci guddi googu ci la ko yàlla xabaar malaaka yi ñu wàcc nag ci àdduna. Ñoom malaaka yi di andi ay yërmande ci suuf ak ñooñ suuf. Kon ñaareelu ngëneel ngi noonu ci ngëneelu leetul qadri, te mooy guddi la goo xam ne bu jotee malaaka yi dañuy wàcc ak Jibril ci seen ndigalul borom. yàlla na guddi googu bu ñëwee salaamun hiya, jàmm rek moo cay xew, salaamun hiya jàmm rek moo cay xew, xatta matulaa alfajri, ba keroog fajar di xar, ba keroog di fajar di xar. loolu tam di ñetteelu may yoo xam ne leetul qadri am na ko, muy guddi goo xam ne bu ñëwee yàlla nee na jàmm moo cay xew ba keroog fajar di jot. moom leetul qadri guddi la gu réeréer goo xam ne yàlla da koo jagleel xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi goo xam ne moo gën junniy weer comme ni ko yàlla waxee ci alquranul karim, nga xam ne jaamu yàlla ko ci nit def day am tuyaabay ku jaamu yàlla lu ëpp junniy weer, lu ëpp junniy weer. guddi la goo xam ne am na ngëneel yu bare bare yoo xam ne borom xam-xam wax nañ ko ci, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ngëneel yu bare bare, digle woon ne nañ ko dàkk ci fukki fan yu mujj ci weeru koor, ndax moom yàlla waxu ko kañ la, yàlla xabaaru ko kañ la, waaye nag digle woon ne nañ ko dàkk ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. wax na ci yeneen xadis ne nañ ko dàkk ci bis yu tóol yi, maanaam ñaar fukki fan ak benn, ñaar fukk ak ñett, ñaar fukk ak juróom, ñaar fukk ak juróom ñaar, ñaar fukk ak juróom ñeent, ci ay guddi ñu dàkk ko ci. loolu tam digle na ko. muy guddi goo xam ne yéen tamit nee na képp ku ca taxaw di ca jaamu yàlla, yàlla dina la baal sa mboolem bàkkaar yi jiitu woon. man qaama laylatul qadri imaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqaddama min zambi. kon guddi la gu yàlla barkeel goo xam ne ay yërmande moo cay fees del jàmm rek moo cay am, malaaka yi dañ cay wàcc di ànd seen ay yërmande jële ko ci seen borom. guddi gu rëy googu nag, gu mag googu nag moom la yàlla tànn nag wàccee ci alquranul karim. kon di wane màggaayu alquranul karim ak màggaayu guddi gi nga xam ne dafa màgg ba yàlla tuddee ko leetul qadri, te muy guddi gu bari ay daraja, guddi gu bari ay daraja lool, rëy ay daraja lool. kon loolu la saar wi tekki ci ab tënk bu gàtt. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.